لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ñoo ngi siyaare bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen dokkeel ci weeru màgg bi ñu nekk muy weeru rajab di weeru tedd ci lislaam di weeru màgg ci diine ji ñu nekk muy diine lislaam waaye mu amaat benn wàccuwaay bu am solo boo xam ne amaan na ko fii ci njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ngir mbir yu bari yoo xam ne am na ci ya ca jiitu di ay may ay xew-xew yu màgg yoo xam ne am na ko ci dundu ku baax yi mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waaye dolli ko ci it nag feeñ nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ na ko ci jamono ci biir weer yi loolu tax muy weer woo xam ne wu am solo la woo xam ne dañ koy bàyyi xel jamono ju ne njaboot gi di ko yittewoo. téere bi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane muy téere bi nga xam ne moo tudd Hadaa'iqul Fadaa'il fii siirati Cheikh Mouhamadul Fadil muy téere bu am solo boo xam ne ak njabootam ñun ñëpp ci ak njabootam lañ bokk sax ñoo ko bind muy ay sëtam muy commission bi nga xam ne mooy commission culturelle bi aju ci daayira sëti Sëñ Fallu yi muy téere boo xam ne ñoom ñoo ko génne ci atum 2003 astaghfirullah atum 2023 lañ ko génne muy téere bu yaatu boo xam ne mat na daanaka ñeenti téeméeri xët mën na ñetti téeméeri xët ak juróom-ñett fukk ak ñeent di téere bu am solo boo xam ne làmboo na lu bari ci dunduk Cheikh Mouhamadou Fadil ci képp koo xam ne rek bëgg nga cee jariñu muy delluwaay bu am solo boo xam ne jëf nañ ci jëf ju am solo joo xam ne tax nañu jara ndokkeel tax nañu jara kañ tax nañu jara sant tax na ñu jara roy ci kër yi kilifa yi nga xam ne defaguñ lu mel noonu ndax suñu kilifa yi bu ñu leen xamlewul ñun keneen du ñëw di leen xamle ba keneen ku leen xamle rek mën na caax lu bokk te lam ci war a wax. téere bi nag ñoom niñ ko defee am na solo lool ndax bi ñu tàmbalee ci laytaay gi ci liñ baaxoo laytaay ci ab téere rek ubbi ko xamle ko wax jubluwaay yi dañoo xaaj li ci topp lépp nag ay xaaj yoo xam ne mat na juróom-benn xaaj yu bokkut lañ ko xaaj juróom-benn xaaj yooyu bi mu jeexee ñu indi tëj téere bi biñ ko tëjee nag doog cee dal yeneen yoo xam ne dañ ko cee def ci mbicc yi ci mujj gi maanaam yoo xam ne yi ay photo yi Sëñ Mouhamadou Fadil la wala ay mbind loxoom yoo xam ne yi alxuraan la yi ay bataaxal yu mu doon bindante ku baax ki wala yu ko sëriñ bi tontu wala yu mu doon bindante ak ñeneen ak i xutbaam ak yu demee ni ki noonu ku dellu ci téere bi dina ko gis. liñ ñu ciy waxtaan loo nag moo jëm ci ñeenteelu xaaj bi nga xam ne moom lañ tuddee xilaafatuhu wa injaazaatuhu maanaam xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak lim fi jëf wala boog leen ci lim fi jëf muy ñu bind ko ci anam gu am solo biñ ci njëlbeen gi wax nañ respecté nañ noonu ñu def titre bi rek mooy wax nañ ci ak xilaafaam kañ la tàmbali ci jan jamono la jël xilaafa gi nga xam ne mi ngi jot ci xilaafa ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu jóge na fi Sëñ Fallu ñëw war a jiite njaboot gi ci ñetti fan ci weeru Shaabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent tolloog fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum 1945 xilaafa gi mi ngi talee foofu ba ni Sëñ Fallu génne àdduna ci benn fan ci fukki fan ak benn ci jumaadal ula muy rakkaati gàmmu ci atum 1388 tolloog le 6 août 1968 bi muy jël xilaafa gi nag mu jël ko ci jamono jooju 1945 tolloog guerre bi di doog a jeex jamono naqari lool waaye mu jël ko foofu ci njàmbaar ànd ak njaboot gi ànd ak yoon wépp ñu sóoboondoo rek fi Sëñ Mouhamadou Moussa yemoon ci liggéey bi ñu tàmbalee foofu mu wéy ni nga xam ne yoonu murid rek bi ñu waxee ci loolu ci xilaafa gi ba noppi nag ñu ñëw ci yi nga xam ne moom la fi def ñu jukki ci yenn rek daal di koy indi nañ ci nag lu mat fukki mbir ak ñeent yoo xam ne bokk na ci Sëñ Fallu jëf fukki mbir ak ñeent yooyu bañ ca njëkk a wax mooy àggale jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Sëñ Tuubaa ji radiyallahu anhu muy jëf ju mag yoo xam ne histoire dootu ko fàtte mukk l'islam dootu ko fàtte ndax sëriñ bi loolu day jëmmal ndam lu rëy li nga xam ne am na ko ci liggéey bi mu doon liggéey ci diine muy kon jumaa jooju nga xam ne moom la mas a bëgg daa ko ñaan boromam fu mu toll digle woon ko bi mu fi nekkee dajale woon li ëpp ci la ca war a dem
ba mu fi jógee Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbale ko moom njaboot gi ba liggéey ba sori bi fi sëñ Modou Moustapha jógee sëñ Fallou jëlee ko fi ko sëñ Modou Moustapha bàyyee wéy tàmbali liggéey bi ngir àggale ko ba ni nga xamee ne jumaa ji àgg na ba ñu ubbi ko ci juin 1963 kon biñ ci njëkk a indi ci lim jëf mooy jumaa ji ñu wax ci fi mu fi jaar jëf yu am solo yim ci def ba nim noppee ba niñ ko ubbee ubbi tëgga ginnaaw ubbi tëggi kilifa yi nga xam ne ndokkeel nañ ko ci yooyu yëpp mi ngi ci biir téere bi boobu jàllee beneen biñ ci topp ci réalisation yi mooy daaray xam-xam ndax loolu lu sëriñ bi bëggoon fii ci dëkk bi la ndax ba muy sañ ci dëkk bi bokk na ci ñaanoon boromam mu doon dëkkub xam-xam boo xam ne dañ fay jàngee dafa jàngalee dafa jubbantee sëñ Fallou bi jumaa ji àggee rek mu daal di taxawal ab jàngukaayu xam-xam ci biir jumaa ji muy daarul maarif al islamiyya leeral nañ ko ci biir téere bi wax ne sëñ Bousso al imam la ko sëñ Fallou njëkk a jox mu yor ko ab diir bu gàtt ginnaaw bi moom moo junj sëñ Fallou ne ko ñu wut ku gën a féete ndaw koo xam ne dina ko mate ci anam yëpp waaye mooy gën a féete ndaw mu mën a taxawee liggéey bi ba ci la ko junj sëñ Alhaaj Mbàkke Jaxate muy sëñ As Jaxate moom sëñ Xamsatu yàlla na fi yàgg loolu te wér mu daal di waxtaan ak moom jox ko ndigal mu féete ca daara ji di jàngale ba nga xam ne ba tey jii moo fa ne nga xam ne mën nañ ne dëkk bépp fa lañ jàngee ci moom ku fa jàngee wut ci moom da ngaa jàngee ci ku fa jàngee baa nga jàngee ci ku jàngee ci ka fa jàngee waaye mën nañ ne ñi jàngee ci dëkk bi ak ci gox bi buñ dee téeméer moom daanaka juróom-ñeent fukki ak nangam ci daara ji moom fa lañu jàngee ci ginnaaw bi ñu ko ubbeeg léegi ci génération yu mujj yi muy kon lu barkeel loo xam ne jëf ju am solo la ñuy ñaan sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate mu yàgg fi loolu te ànd ak wér beneen biñ ci teg muy lu am solo moom it loo xam ne mooy li ñuy wax daaray kaamil di kaamil boobu nga xam ne dañ koy jàng bis bu set nga xam ne jëmmi njàng mi sëñ bi ko tàmbali woon laata muy dem ci géej gi la ko tàmbali woon ba ni mu demee ci géej gi borom Daaru Muxti di ko taxaw moo jaboot ki ba ni mu ñëwee moom sëriñ bi ba ni mu demaatee gànnaar gën koo nosé nag ñuy jàng ay kaamil ab lim bis bu set ñeenti kaamil ci bis bu ne demoon nañ ba sax di ci dolli guddi àjjuma ñu ci jàng juróom-ñaari kaamil loolu sëñ Fallou bi jumaa ji yàggee dafa taxawal loolu delloo si loolu ngir ni ko sëriñ bi daan defee bi mu fi nekkee mu taxawal lu mel nii te am na lu may dugal fii loo xam ne néew ci téere bi mooy wax nañ sëñ Fallou bi suñ mag bi jógee ay bis yooyu ci topp daana def bis su set mu ñëw ci barab bi jàng fi kaamil ba màgg kon mu dundalaat sunna si nga xam ne sëriñ bi moo ko taxawaloon bi mu fi nekkee waaye mu defal ko ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkku boppam bi loolu mi ngi wéy ba tey jii ñuy wax loolu mi ngi wéy ci njiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér beneen bi nga xam ne teg nañ ko ci réalisation yi mooy màggalu Tuubaa gi nga xam ne sëriñ bi moo ko defoon ngir moo ko digle woon daa ko def ba pare digle ko ne nañ ko ci santale boromam ci ndamam lu rëy li nga xam ne am na ko Sëñ Fallu bi mu ñëwee mu xool fi jamono toll ak di dàkk bëggug sëñ bi xam ne bëggug sëriñ bi la woon ci cant googu ñu di ko defee fii ci dëkk bi mu daal di koy woote ñu di ko defee fii ci dëkk bi mu am ci kon dabu ci bëggug sëriñ bi ak nag yeneen njëriñ yi ci am yëpp takk mbooloo mi dëkk bi dundaat murid gi gën a nekk benn ak ya ca juddoo yëpp ba tey jii Magalu Tuubaa doon xew-xew bi gën a rëy ci gox yi yëpp ci wàllu diine ba ñuy àgg sax ci wax ci lislaam ci ne ginnaaw aju Màkka ci xew-xewi diine yi lislaam yi gën a rëy Magalu Tuubaa ci la bokk ak nag njëriñ yi cee juddoo ci wàllu baatin ci wàllu nàmm pasteefi murid yi ci wàllu dëgëral seen pas-pas waaye ci wàllu njëriñ yi rek ñuy xam ci wàllu économie ak social ak yeneen yu mën a doon loolu bokk ci réalisation yi nga xam ne Sëñ Fallu moo ko def indi ko ci Touba ci atum 1368 muy 1947 maanaam bi Sëñ Mourou Moussa jógee ba ca ñaareelu at ga waaye bokk na ci réalisation yi mu def it dëkkub Touba bi niñ ko defaraatee mbedd yi ba plan bi génn mu nekk ab dëkk ndax ku ne xam na ne dañ daan ñëw rek dëkk noonu xëy na nosewuñ ko woon ba mu nekk dëkk bu mag bu ami yoon ami jaar waaye am plan bu mel ni dëkk yëpp war a mel ba nga xam ne lu jamono di màgg day gën a mën a ànd ak moom loolu bokk na ci réalisation yi nga xam ne Sëñ Fallu def na ko bi nga xam ne dolli nañ ko ci it mooy lu jëm ci wàllu ndox nim ko jamono jooju ni mu jafe woon ci dëkk bi mu taxaw ci ba ay ndox am fi nit ñi di ci mën di jëfandikoo ak nag mu jëm ci liggéeyu jumaa ci boppam waaye beneen bi ci toppit mooy lu jëm ci wàllu électricité booba jafe na lool metti na lool waaye moom jumaa ji nga xam ne moom la tegoon bëtam bi mu ko liggéeyee ba noppi muy jumaa ji nga xam ne mooy yi gën a rëy ci gox bii ci gën a màgg ci gox bii bam noppee donte moom mi ngi dëkk ci ay sàkket donte mi ngi dëkk ci
kër yoo xam ne ku ñu la wax ne borom kër gi moo tax jumaa ji da nga laajaat kon mooy kan. Jamono jooj bi mu noppee mu fexe ba wutal jumaa mu wutal ko lu koy taal lu koy leeral guddi gi ak rajo yi man di wax mu wut groupe wut lépp. Loolu it bokk na ci jëf yu am solo yi nga xam ne jëf na ko jumaa ju mag jooju nga xam ne wax nañ ne bi mu àggee ñëwoon na sëñ bu mag bi xam nañ ne nag jumaa ji yegg na waaye ñun la suñ doole toll fii ñun ñoo toll fii waaye xam nañ ne yow weesu ko fii saa buñ ko weesoo rek dinañ la ko weesale wax ko ñaari bayit kama xat kunta ta'malu yaa xadima bihi hunnita fii daari naim ba bay di jeex ne ko kat yaa ngi foofu di dallu waaye ci aljana waaye maa ngi lay ndokkeel sëriñ bi di la xamal ne la nag liggéey bi ñu la doon liggéeyal fii muy li nga gënoon a bëgg muy sa jumaa ji yegg na maa ngi la ci ndokkeel tey ñaan suñu borom yokk say may te yokk say xéwal jumaa jooju kon mu def ci courant boobu waaye fexe it ba télé bi mu indi ko jëlee ko Thiénaba ba Touba loolu itam ci liggéey yi nga xam ne def na ko ci diggante boobu ci la bokk muy lu am solo loo xam ne dina yombal dem beeg dikk bi ci dëkk bi waaye dina yombal it màggu dëkk bi rawatina ci wàllu ñuy yaxantoo yi yu ni mel waaye raay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ci dajoon lu ne ñu tegal ko ci ay ndëgg sërëx yu ne waaye ci njàmbaaram ci ak dogoom mu fexe ba mu yegg si Touba muy fi ñuy wax gaar bu mag moom Sëñ Fallu mu jëlee ko foofu xëcc ko ba mu gën a jege jumaa ji muy fi ñuy wax gaar bu ndaw ngir bagage yi ñu doon indi ci jumaa ji gën a jàppandi loolu tam ci ay liggéeyam la bokk waaye luti si dëkk bi nag yokku terrain yi dagg ko nit ñi dëkk fi loolu ci réalisation yi nga xam ne Sëñ Fall def na ko barab yi nga xam ne mooy armée li nekk ci penku jumaa ji muy barab yu njëkk yi mu miir ko wut fa barab boo xam ne fa la ñuy jullee képp ku fi jógee nosaat mbir mi kon loolu di ñu indi ci nosu gi nga xam ne amoon na ci jamono jooju wutal ko imaam wutal ko lépp loolu it ci ay jëfam yu am solo yoo xam ne jëfoon na ko jamono ji nga xam ne ci la nekkoon jamono ji nga xam ne ci la nekkoon ci xilaafa gi ci la bokk waaye bokk na ci liggéey yi ba léegi poste de santé bi nga xam ne moo fi njëkk am ci dëkk bi jamono jooju moo xam ne dëkk baa ngi màgg loolu laaj na ko loolu it bokk na ci réalisation yi ñu ko mën a tuddal ci diggante boobu waaye marché Ocass bi nga xam ne tey suñ borom def na ci barke ba bokk na ci marché yi gën a rëy ci Sénégal bokk ci marché yi gën a yomb luñ fay yaay ci Sénégal ba Ndakaaru gi nga xam ne sax mooy capitalu réew mi ay bagages dina fa wàccee ñu jëlee ko fa indi ko Touba gi mu gën a yombee Dakar gi nga xam ne fa la wàcc nga xam ne nit dana jóge Dakar ñëw fii ci marché Ocass depuis jëndee ay bagages ngir dem di ko jaay waa Dakar loolu marché Ocass kooku Sëñ Fallu moo ko fi indi moom it la ci aju indi nañ ko ci téere bi nga xam ne moom lañ ci mujjee indi it mooy lii nga xam ne moom la ñuy waajal tey muy Kazu Rajab màggalu Kazu Rajab bi mën nañ Sëñ Fallu mooy ki ko njëkk a def ndax moo daa def bu ñëwee mu dem Daaru Salaam bi nga xam ne fa la feeñee jamono muy dëkk bi Cheikhul Khadim njëkk a sanc bu demee fanaan fa moo ngi ñoom àndal fanaan dafaa jaam yàlla fanaan dafa sant suñu borom ngir bis boobu ci la teew ba mën a liggéeyal diine lim ko liggéeyal ci la ñëw jamono ba mën a liggéeyal sëñ bi lim ko liggéeyal ci la ñëw jamono ba mën a liggéeyal yàlla suñu borom subhanahu wa taala lim ko liggéeyal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo fanaanee ba xëy jaar ci kër mbokkam Sëriñ Afee Ñaŋ mi nga xam ne ñoo bokk soxna Xawa Buso bokk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda bu fa jógee doo ko demaat loolu tam bokk ci yi nga xam ne dañ koy lim ci ay yim jëf muy fukki mbir ak ñeent yoo xam ne kon tudd nañ ko ñoom ci biir téere bi ci ay réalisation yoo xam ne Sëñ Fallu jëf na ko muy yoo xam ne boo ko xoolee it dafa am yuñ lim waaye yow mi xam di nga xam ni yeneen yoo xam ne ñi doon bind indiwuñu ko ci ay yuñ mën a laal waaye am na yu baree bari nag yoo xam ne du yu matériel ay jëf yu mag yoo ay nit ñu xettali ñu dul jeex ay diggante yum defar réew yi naroon na yëngu mu xettali réew ya Sénégal jiitu ci yu dul jeex ci ay réalisation yoo xam ne Sëñ Fallu def na ko yoo xam ne mënees na ko ci tudd nga xam ne kon yi ay junj la rek ci jëf yu mag yu bari yi nga xam ne Sëñ Fallu def na ko jamono ji mu fi nekkee ba ci mujjantal gi nag ñu ñëw ci ak wuy jéem boromam subhanahu wa taala ci weeru jumaadal wula muy rakaati gàmmu ci atum 1388 ci ati gàddaay gi tolloog le 6 août 1968 mu wuy ji boromam ginnaaw bi nga xamee ne jëf na fi jëf ju màgg jëf ju am solo jëf yu bari yoo xam ne l'islam dootu ko fàtte histoire dootu ko fàtte yoonu murid dootu ko fàtte kon xaaj bii daal ñu ngi ko def ci diggante page 129 ba 185 mu tolloog 56 page di juróom fukki xët ak juróom benn yoo xam ne yaxal nañ ci xilaaf ak Sëñ Fallu ak li yenn ci yi nga xam ne jëf na ko ci biir xilaafa gi ak wuy boromam muy kon dundu gu barkeel dundu gu mag goo xam ne ay bind yu bare ngi ci képp ku bëgg royukaay mu xam ne royukaay la mën na cee jëriñu mën na cee jële ay bind yoo xam ne dina ko jëriñ ci jëflanteem ak nit ñi dina ko jëriñ ci jëflanteem ak boromam dina ko jëriñ ci pas-pas ak yitte ju kawe ak dogu ñu ñaan suñ borom fayal ñu ko bu baax a baax yitte ju bari
xéwal yu bari te defal ko tawféex moom Sëñ Fallu barkeel ab yëngoom te barkeel njabootam gi nga xam ne moom la fi ba te ñun ñi ñëpp ci njaboot kooku ci lañu bokk fayal ñu ko jëf yu rëy yi nga xam ne jëfal na ko lislaam jëfal na ko yoon wi jëfal na ko sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda di sant bu baax it waa daayira bi di sëti Sëñ Fallu ci téere bi ñu indi muy Hadaa'iqul Fadaa'il fi siirati Cheikh Mouhamadinil Fadil muy téere bu am solo boo xam ne képp koo gis rek xam ne xereñe nañ ko ci gëstu bi xereñe nañ ko ci mbind mi waaye biñ koy génnee it fexe nañ ba génne ko ci qualité bu am solo boo xam ne ku gis xam ne lii ñu ko doon liggéey fonk nañ ko ñoo ngi siyaare bu baax tey jéggalu tey wax ne téere bi képp ku ko amutoon rek war na koo wut ndax delluwaay bu am solo la ci jaar yoon wi rawatina ci dunduk Cheikh Mouhamadinil Fadil radiyallahu anhu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma lana illa ilayka al-tijaa dahra